ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen noonu min ash-shaytaani r-rajiim bismillahi r-rahmaani r-rahiim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu leen nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu baal te di ziyaare baax ci bis bu tedd bi ñu nekk nii di ci ziyaare ñëpp di baal xaq ñëpp di ñaanal sunu borom defal ñu tawfeex di sant bu baax ci topp bi ñu topp seen xam sa diine ak ci seen groupe bu whatsapp boobu di xam sa diine ñu àndoon ak al imaamul Axdari mu doon wax ci wàllu julli ak njuumte ca mën a xew ci juum ci yokk lu ca bokkul wala wàññi lu ca bokk wala jaawale wala yu demee noona mu tolloon ci naan wa man tadakkara ku fàttaliku assurata saar wa ba'dan xinaa'ihi ci gannaaw ak lunkoom ila rukkoo yi jëm ca rukkoo fala yarji'u du dellu ilayha jëm ci moom koo xam ne dafa waroon a jàng faatiha aku saar mu jàng faatiha ba mu yegg mu fàttee jàng saar wa waaw saar wam ca war a teg moom la fàtte nga xam ne moom dafa jàng ba wala daalliin rek mu ne amin daldi rukkoo te xam nga ne waroon na caa teg aw saar mu fàtte ko nag ba mu demee ba rukkoo mu fàttaliku ne moom kat faatiha dong la jàngut aw saar kon bu boobaa du siggiwaat di dellu di def saar wa déedéet ndax xas na raw ba pare gannaaw ba rukkoo na ba pare moom bu boobaa du delluwaat day continuer rek julli ga waaw day continuer julli ga bu ko defee bu demee ba sëlmal wala laataa muy sëlmal mu sujjóot ñaari sujjóot ndax dafa wàññi ku wàññi nee nañ la woon da ngay sujjóot laataa ngay sëlmal mooy xabla salaam kon noonu lañ koy defaree dafa fàttee jàng aw saar wala aayaat yam cay teg gannaaw faatiha mu dem ba rukkoo nag ba mu demee ba rukkoo fàttali ko ne moom kat faatiha dong la jàngut saar wa fàtte na ko kon bu boobaa day continuer ak julleem waaw day mel ni ku deful dara rek day continuer ak julleem bu demee ba war a sëlmal sujjóot ñaari sujjóot doog a sëlmal muy xabla salaam bu doon ne nag da koo fàttaliku laataa may rukkoo waaw dafa jàng faatiha ba pare dem bay waaj a rukkoo wala dem bay rukkoo waaye rukkoo xoogut mu fàttaliku ne kat moom jàngut saar wa kon bu boobaa day siggiwaat taxaw daal di jàng saar wa waaw bu doon ne rukkoo googut dafa dem bay waaj a rukkoo wala ma nga ca yoon rukkoo waaye rukkoo googut ba yegg kon bu waa day siggiwaat jàng saar wa doog a rukkoo daal di continuer mu jeex waaye foofa nag du fa sujjootante ndax yokkul waaw du fa sujjootante kon loolu it jar na teqale jar na ràññeetle maanaam ndax booba fekk na mu rukkoo wala fekkut mu rukkoo bu dee fekkut mu rukkoo ba rukkoo ba mat bu boobaa kon day siggiwaat jàng saar wa bu dee fekkut mu rukkoo day siggiwaat jàng saar wa bu doon ma nga taxaw it day taxaw noonu jàng saar wa bu ko defee doog a rukkoo daal di continuer julleem waaw waaye bu waa du sujjootante laataa muy sëlma du defante dara day continuer noonu rek waaye bu doon dafa rukkoo ba ca biir rukkoo ba nag mu fàttaliku ne moom kat jàngutu saar moom kon bu boobaa it du wàññi ko déedéet day continuer maanaam du siggi di jàngi saar wa déedéet day continuer rek rukkoo ba rukkoo ba yeggee mu siggi bu siggee dem sujjooti bu julli ga yeggee mu sujjoot laataa muy sëlmal muy xabla salaam waman tazakkara mu ne ku fàttaliku asirra yelu awil jahra wala béral xabla rukkoo yi njëkk rukkoo ba dana baamu kon alxiraata njàng ma waaw faynkaana nem nekk na daalika loolee fi suurati ci saar wax daha moom rek aadaha na baamu saar wa rek wala sujjóota déet ab sujjóot alay di ko war mu ne koo xam ne dafa fàttaliku yelu wala béral njëkk muy rukkoo dafa fàttaliku yelu wala béral maanaam jàng ca kaw wala jàng ndànk kon benn dafa waroon a jàng ndànk far mu jàng ca kaw fàtte ko
wala mu jàng ndànk te fekk mu waroon a jàng ci kaw, maanaam mu jàng ndànk fekk mu waroon a jàng ca kaw, wala mu jàng ci kaw fekk mu waroon a jàng ndànk. waaw bu mu ci mën di doon fàttaliku na ko moom laataa muy rukkoo. waaw nee na kon bu boobaa day baamu njàng ma, maanaa daf koy jàngaat. waaw loolee mu jàngoon ndànk te waroon koo jàng ca kaw fàtte ko, wala muy safaan ba, bu boobaa daf koy jàngaat. waaw nga xam ne boo xoolee jàng na ko ñaari yoon. nee na bu dee ca saar wa rek la, kon bu boobaa saar wa lay baamuwaat te du sujjóot. waaw xam nga boo xoolee day mel ne yokk na, ndax loolee mu jàng na ko ñaari yoon. waaw jàng na ko ñaari yoon, waaye nee na bu dee ca saar wa rek la, bu boobaa du jar mu di muy sujjóot ba'da salaam ndax yokk boobee mu def. waaw ma jox la exemple bu doon ne moom dafa jàng faatiha, da doon julli timis, jàng faatiha ba war a daalin ca kaw, mu daal cay teg xul huwallaahu ahad, waaye mu jàng ko ndànk te xam nga ne da ko waroon jàng ca kaw. mu jàng ko ndànk ba mu yegg, laataa muy rukkoo mu fàttaliku ne kat xul huwallaahu ahad bii mu jàng ndànk ca kaw la ko waroon a jàng. kon bu boobaa nee na ko jàngaat. waaw na ko jàngaat ca kaw, mooy na ko baamu. bu ko jàngaatee ba mu yegg nag mu continuer julleem, waaye du jar muy sujjóot ba'da salaam, gannaaw sëlmal du jar muy sujjóot, ndax yokk na sax nag, ndax saar wi jàng na ko ñaari yoon. jàng na ko ñaari yoon, mooy jàng ba mu ko jàngoon te juum jàng ko ndànk, ak jàng ba mu ko jàngaat ca kaw nga xam ne noonu la ko doon a defee, waaye du tax mu sujjóot. waaye nag loolu yi bu doon ci faatiha la, kon bu waa da fay baamu te du tee mu sujjóot. waaw bu doon ci faatiha la ko dal, bu boobaa day baamu faatiha ja te du tee mu sujjóot ba'da salaam gannaaw bu sëlmalee. waaw ni ma la ko misaale tey ci timis, bu doon ne moom dafa jàng faatiha ndànk ci timis, te xam nga ne léegi rakka bu njëkk ak rakka bu ñaareel bi ci timis faatiha da nga ko war a jàng ca kaw mook saar wi. léegi faatiha boobee nag mu jàng ko ndànk, laataa muy rukkoo mu fàttali ko ne faatiha bi mu doon jàngkat daf ko yenn, kon bu boobaa da koy baamuwaat jàng ko ca kaw. waaw da koy baamuwaat jàng ko ca kaw, te du tee it bu sëlmalee mu sujjóot ñaari sujjóot muy ba'da salaam. waaw kon loolu am nag teqale ci bu dee ca saar wa la ko dal ak bu dee ci faatiha la ko dal. bu dee ci saar wa la ko dal, muy fu mu waroon a yelu mu béral fa, wala fu mu waroon a béral mu yelu fa, bu dee ca saar wa rek la da koy baamuwaat jàngaat ko, waaye nag du ca sujjóotante. bu dee ca faatiha la ko dal, da ko waroon a béral mu yelu ko, wala mu waroon koo yelu mu béral ko, kon boobaa da koy baamu moom faatiha ja te du tee mu sujjóot ba'da salaam. kon baamu gi moom ñoo ko bokk, waaye sujjóot gi lañ bokkut. bu dee saar wa du sujjóot, te bu dee faatiha la day sujjóot gannaaw bu sëlmale. mu ne wa in faata nem faat na bi rukkoo yi ca rukkoo ba sajada kon na sujjóot li tarkil jahri ngir bàyyi beral xabla salaam yi njëkk muy sëlmal, wali tarki sirri ak ba ngir bàyyi yelu ba'da salaam yi gannaaw sëlmal. sawaawun way yemoo la kaana moo xam nekk na minal faatiha di ca faatiha awi suurati wala saar wa wahdaha moom rek. xam nga léegi dana la woon leekat nga defoon muy yelu ci fa waroon a béral, wala béral ci fa waroon a yelu, da nga ko fàttaliku laataa ngay rukkoo. waaw moom la waxoon ne léegi nag bu doon de dafa fekk nga rukkoo ba pare nag doo ko fàttaliku ne man kat li ma doon jàng te béral ko dama ko waroon a yelu, wala li ma doon jàng te yelu ko kat dama ko waroon a béral. waaw fekk na nga laataa ngay fàttaliku loolu fekk na nga rukkoo. kon bu boobaa kat duutoo mën a dellu di ko def, da ngay continuer sa julli rek. waaw bu ko defee boo demee ba julli nga waaj ji jeex nga doog a xool nag. bu doon ne dangaa béral foo xam ne danga faa waroon a yelu, kon bu waa dangaa yokk nga sujjóot ba'da salaam gannaaw boo sëlmalee. bu doon ne dangaa yelu foo xam ne danga faa waroon a béral, kon dangaa wàññi, kon dangay sujjóot laataa ngay sëlmal muy xabla salaam.
waaw moo xam nag loola nga béral wala nga yelu ko ca faatiha jala moo xam ca saar wala waaw ndax xam nga fii baamu amu fi laataa ngay rukkoo la la waxoon ne la bu doon da nga ko fàttaliku moom da nga koy baamu bu ko defee sujjootal ko bu dee ca faatiha la doo ko sujjootal bu dee ca saar wa waaye nag bu dee ne dafa fekk nga rukkoo ba pare waaw doo ko fàttaliku ne kat xaar ñu misaalaat la ko ci timis ji ba tey moom dafa jàng faatiha ndànk waaw wala mu jàng saar ma ndànk ñoom ñaar ñooyam dem ba rukkoo nag ba mu demee ba rukkoo fàttaliku ne man kat saar wii ma jàng wala faatiha ji ma jàng dama ko jàng ndànk te ca kaw laa ko waroon a jàng kon xam nga wàññi na te it defaraat ko weesu na ndax fekk na mu rukkoo kon boo dañ naan ko continuer bu continuer ba julli ga di waaj a jeex maanaam ba sëlmal des ca rek mu sujjóot ñaari sujjóot muy xabla salaam ndax dafa wàññi dafa fekk fu mu waroon a beral mu yelu ko léegi bu doon safaan bi la def maanaam moom dafa dem ba rukkoo ba mu rukkoo xee fàttaliku ne man kat faatiha bii ma jàng ca kaw dama ko waroon a jàng ndànk wala saar wii ma jàng ca kaw dama ko waroon a jàng ndànk masalan mu doon rakka ba mujj ca timis rakka ba mujj ca timis da nga ko war a jàng ndànk moom nag faatiha ja mu jàng ko ca kaw kon mu xam nga dafa dolli laataa mu koy fàttaliku nag mu rukkoo waaw ba mu demee ba rukkoo fàttaliku ne man kat faatiha jéemaroon jàng dama ko jàng ca kaw te waruma koon a jàng ca kaw kon boo day continuer bu boobaa bu sëlmalee bu jullee ba sëlmal mu sujjóot ñaari sujjóot muy ba'da salaam ndax dafa yokk waaw kon am nag wuute it foofu ci boo ko fàttalikoo laataa ngay rukkoo kon boobaa da ngay baamu njàng ma bu dee da nga ko fàttaliku nag gannaaw boo rukkooyee da ngay continuer daal di sujjóot xabla salaam wala ba'da salaam ci kaw rek la nga jaawale waaw bu dee da ngaa yelu ci bërëb boo xam ne da nga waroon a béral kon bu boobaa da ngaa wàññi da ngay sujjóot laataa ngay sëlmal bu dee da ngaa béral ci bërëb boo xam ne da ngaa waroon a yelu kon bu boobaa da ngaa yokk da ngay sujjóot la gannaaw boo sëlmalee muy ba'da salaam. waman daxika mu ne ku reetaan fi salaati ci julli batala di yàqu ne salaatoo julleem nga sawaaw ndoy yemoo la kaana moo xam nekk na saahiyan di aji jum aw aamilan wala mu aji tey nee na ku ree ci julli moo xam yaa ko tey moo xam tëyoo ko julli ga yàqu da waaw reetaan ci julli day yàqu julli waaw moo xam yaa tey reetaan nga moo xam tëyoo reetaan nga waaw maanaam reetaan mën na laa rëcc saa nga dégg lu xoromu nii nga reetaan ko waaw bokk rek muuñ nag moom muuñ xëy na dana ko wax ci kanam muuñ moom du yàqu julli waaye reetaan moom nga xam danga ko def nii ñu reetaan wala mu am kàddu ñu am da nga reetaan bu boobaa kon julli ga yàqu na moo xam nag yaa ko tey moo xam teyoo ko ndax li tax mooy wala yaddaxaku di ree fii salaati yi ci julleem illaa xaafilun dara aji sàggan mutalaa'ibun ko aji fo waaw ndax nee na reetaan ci julli moom ku sàggan koo xam ne du def am xelam ci la muy julli kuy fo waaw koo xam ne day fo loolu rek kooku rek moo koy def waaye kuy julli am fulla ca la ngay def waa xam ne lii ak jaamu yàlla la nga di ko bàyyi xel kooku du reetaan ci julli waaw moo tax fi mu toll nii boo xoolee xale nga gis muy julli di ree parce que moom am fola ci moom waaw am fola ci moom day taxaw di sëgg di siggi parce que am fola waaw kon maanaa kuy ree ci julli rek dañuy jàpp ne yow da ngay fo te julli moom doo ak fo moo tax ku ko def rek dañ naan la si julli yàq moo tax mu ne wal mu'minu aji gëm ja ida qaama neem taxaw na li salaati jëm ci julli arada mu dëddu bi xalbihi cab xolam an kulli ma walis lépp loo xam ne an kulli ma si wallaahi walis lépp lu ngay yàlla subhaanahu tudd na ak sellam wa tarakate mu bàyyi adduniya àdduna wa ma fiha ak li nekk ci àdduna xataa yaxdura ba muy teewal bi xalbihi cab xolam jalaalullaahi màgg yàlla gi wa asamatuhu ak màggam wa yertanxida te muy lux xalbuhu xolam ba wa tarhaba te muy tiit nafsuhu bakkanam min haybatillaahi ci tëy yàlla ragal yàlla jàlla màgg na jalaaluhu màggam nga fa haasihi lii salaatul muttaqiin mooy julli way ragal yàlla ya nee na ki nga xam ne aji gëm yàlla la bu julli jotee mu taxawal julli
xolam ba dajay wàcc lépp lu may yàlla rek da koy sànni du nekk ca xol ba waaw lépp loo xam ne ay fo la mbiri àddina la demalanteeg a dikkalante la ay fayantoog yu demee noona man dal lépp loo xam ne rek mbiru àddina la tey gaarub xol rek léegi daf koy wàcc ci ab xolam maanaam daf koy sànni du ko teewlooti waaw yàlla rek lay teewlu moo tax mu naan wa tarakat dunya wa ma fiha day bàyyi àddina ak lépp lu nekk ci àddina waaw bu ko defee nag ci loolu lay mën a teewloo ci xolam bi màggug yàlla gi waaw maanaa di teewlu àddina ba pare di teewlu yàlla dañ dul mën a nekk ci benn xol waaw maa ja'ala llaahu li rajulin min qalbayni fi jawfi waaw bu doon da nga am ñaari xol moom mën na ko ne waaye gannaaw bu benn xol nga am moom benn danga cay teewlu léegi wala nga teewlu ca leneen rek waaw moo tax kon da ngay bàyyi àddina wàcc xalaati àddina bu ko defee nag mën a teewlu yàlla teewlu màggam nee na loolu boo koy def di teewlu alxuraan ja ngay jàng ak la ca yàlla di wax loolu mën na laa jural ak ragal yàlla nga xam da ngay dem ba sax xol bi ci boppam day tiit di lox ngir ragal yàlla ngir teewlu màggug yàlla gi waaw nee na loolu mooy julli ku ragal yàlla noonu lay jullee buy julli day wàcc lépp àddina lépp lu tax ci àddina jël xolam bi seetal ko ci àddina waaye nag teewlu ca la yàlla di teewlu màggug yàlla gi bu ko defee loola bu ca saxee mooy koy yóbbu ci haybatullah maanaam mu tëy yàlla wekk ko waaw maanaam wekk yàlla nee na ñi nga xam dañoo ragal yàlla noonu lañu war a jullee mooy fa haasihi li salaatul muttaqin mooy julli way ragal yàlla yi noonu lañu war a jullee waaye di julli di fo di julli di xalaat ay jaay ak jënd ak dem ak dikk ak mbiri àddina yi képp ku koy def rek yëg sa daraja yëg ko ci julli koy ragal yàlla yi ak tàggatu nag la loolu moom waxoon nañ ca gannaaw jàngale woon nañ ci nga xam ne mën na ci dimbali nit ki waaw yi nga xam ne mën na laa dimbali ci booy julli ngay mën a teewlu di bàyyi xel yàlla ci julli gi loolu boo demee ci gannaaw leeraloon nañ ko limoon nañ ci lu mat fukk ak juróom yoo xam ne boo ko sàmmonteeg ñoom mën na laa dimbali ci lool wala shay di dara alayhi di ci war fi tabasumi ci muuñ wala nga ne alayhi di ko war fi tabasumi ci muuñ nee na koo xam ne day julli muuñ nee na loola moom dara waru ca waaw jëmmi muuñ rek ñëw noonu moom loolu dara waru ca waaw kon reetaan moom mooy yàq julli waaye muuñ du yàq julli waaw te it doog sujjóotal dara waru ca daal mu ne wa bukaa'ul xaashi'i jullik aji ragal yàlla fi salaati jooyi aji ragal yàlla fi salaati julli muxtafar lu ñu jéggal la nee na koo xam ne day julli it ci julli gi ci boppam muy teewlu yàlla ragal yàlla di teewlu alxuraan ji ba loola tax koy jooy nee na jooy yooyee it lu ñuy jéggale la ndax boo xoolee day mel ni kuy jooy mën naa am kàddu te it mën na nekk loo xam ne mën nañ ne bokkul ci julli waaye nee na jéggale nañ ko waaw kàddu googee di génn du tax ñu ne ko da ngay sujjóot wala sa julli day yàqu loolu yenn saa yi nga gis ko sama classe gi moom loolu du leen dal parce que ñoom moom seenu julli moom li waaj doon wax naan lam doon wax ca fële ilhamu salaam julli boo xam ne moom da ngay fexe rek moom xaar daal man ma teqlikoog moom waaw daal nan laay def ba teqlikoog moom rek moom daal naa ko def rek te jóg fi mu wàcc ma benn yoon waaw waaye doo ca nekk di teewlu yàlla doo ca nekk di bàyyi xel wala dara
kon jooy ci julli moom te jooy ga la ko waral mooy ragal yàlla ak teewlu yàlla nee na loolu moom dara nekku ca. wa man ansata mu ne ko xerawlu mooy noppi li mutaxaddisin ñeel aji waxtaan xalilan lu néew fala sey di dara lay di ko war. nee na koo xam ne dafa doon julli loolu it xorom na dégg kuy waxtaan xam naa waxtaan wa ñor ko mu noppi tuuti ngir déglu kookee la muy wax nee na loola tey dara nekku ca waaye na nekk na bañ a yàgg it waaw. masalan tey fi mu doon mën ngaa taxaw di julli benn waaye romb di yéene ku réer waaw nga loolu information bu am solo la mën na laa yitteel léegi nag nee na nga dégg nga bu dee dangaa noppi tuuti déglu ko mu ne diw doomi diw ak diw moom réer moom la ñuy yéene nga delluwaat ci sa julli nee na loolu dara nekku ca waaw. wala nga dégg ko muy tàggee koo xam ne xëy na nur na sa mbokk nga xerol lu tuuti déglu ko nee na loolu it dara nekku ca. waaw yaakaar naa moom it mën nañoo taxaw foofu parce que tey moom dañoo xaw a naajee kii insha allah. bunt bi moom daanaka yii rek la ciy wax waaw moom lay wax ba mu yegg lu mu jóge rek day dem ci leneen ku def lii ku def lii ku def lii ku def lii lii mooy ab àtteem noonu lay def ba famille yam ci bunt bi. moo tax daanaka mën na ci jël lu yam rek tey dafa xaw a compliqué moo tax dafa xaw a jafe xaw a dugalante daanaka boo ko dégluwaat ko rek daanaka yu ci bëree bëri mën na laa nga pour nga jàpp ko mën naa jafe. moo tax daanaka day laaj ak teewlu ak def ndànk moom. tey dañoo dugalante moom fi mu toll nii gis nga da lay wax ku reetaan nga jàpp loolu mu wax la ku muuñ ci julli nga jàpp loolu mu wax la ku jooy ci julli nga jàpp loolu mu wax la ku noppi di déglu dara ci julli waaw noonu la koy toppee rek waaw. ma ñëw taxaw foofu di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu nangul ñëw lépp lu ci jub ci mooma lépp lu ci dëng it ki ko doon leeral la ñu koy jéglu bu baax a baax di jox dig daje insha allah ba beneen yoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen noonu